Assalamualaikum sama gars yi maa ngi leen nuyu baax a baax kenn ku nekk ci turam ak santam. Alors je reviens vers vous pour vous donner des informations claires et précises. Lundi 6 janvier jël nañu 100 motos. Mardi inshallah suba muy le 7 janvier dinañ jël yeneen 100 motos. Mercredi dinañ jël yeneen 100 motos. Vendredi dinañ jël 300 motos. Semaine prochaine inshallah ñi ngi xool nan la ñuy waxtaanee ba état commencé jël lu tolloog 1500 voire 2000 motos par jour par semaine du moins. Alors ci kaw loolu ci kaw information boobu dama leen di wax ni képp ku amul CMC bokkoo donc demal nga wuti CMC bu dee sa moto amul CMC mooy benn. ñaar képp koo xam ni yaa ngi wootee service des mines bu mu mënti doon ak foo mënti nekk Sénégal soo amul crédit doo leen jot munoo def sa Ilmic 500 naan dama leen di woo doo leen jot da ngay def crédit bu doy nga woo leen. beneen yëpp bi mooy service des mines yi wax nañ leen ngeen pare. Prenez vos responsabilités ngeen pare parce que les dossiers vont commencer à venir en masse donc gaaw leen pour bu dossiers yi amee ngeen mën ko liggéey rapidement parce que 3 mois rek la borom moto yi am. beneen bi mooy ministre bi waxtaan na ak le DG du CICES pour xool ndax mën nañu abal espace bi CICES bu ko defee borom moto yi di ñëw foofu ñi def foofu procédure bi donc yooyu la ñu amagum ci information pour le moment. te leen fàttali aussi que képp ku amul CMC bokkoo demal nga wuti CMC boo ko amul nga soog a commencer procédure ginnaaw 3 mois yi passé nag bu kenn jooyati man je vous dis ce que je sais asalaamaaleykum wa rahmatullah.